Seneinfo. dikkati na li wolof njaay naan kuy jaay ker ba guddi jot boo moytul daa lambale wala Le Soleil yéen kaay naan kon wiiri wiiri jaari ndaari ku doon laajte la Sall di wax tey jii ci guddi dina leer ndax président Macky Sall dana janoog ñun l'évidence yéen kaay naan ko déet xaaruñu wax kay ndax démb am na ku wax tey am na kuy wax le quotidien naan kon waxu président Macky Sall rek la ñuy topp ñun daal Sall la ñuy xaar lu mu dogal ci réew meeg lu mu bëgg def ñu waxtaane ko tribune yéen kaay naan kon en tout cas président Macky Sall ak lu mu mën a wax ma ngay def ay woote yoo xam ne mën naa dugal réew mi ci guuta moom président Macky Sall nag ma nga naan ay meeram ña nga xam ne dañuy ñëw ci seeni commune di fa caxat ak di fa taal jël leen seeni responsabilité ci ñoom fas yéene nag jaamaarloo ak ñoom yéen kaay bi média bi naan mbaadu président Macky Sall day woote fitna ci réew mi Seydi Gassama mel ni ku naan kon lii da lay nuróol moom Seydi Gassama naan maire ma ni la xam leen seen bopp su leen président Macky Sall naan ngeen jaamaarloo ak seeni administré bañ leen xam leen seen bopp critique yéen kaay naan man coow la ca pëndub teen ba day gaaña amul baaga ndax Sall moom ma nga def partak organisé te la mu dogal ci boppam tay dina ci wax ndax président Macky Sall nag dafa bëgg teg candidature am ba nee jaagar jàkkaarloog sénégalais yi ne leen dootuma candidat lee fa yéene kaay mel ni ku naan kon du dëgg fi mu ne nag Sall la mu teg lépp day wara ni candidat lay doon ci mim réew xam nga naar bu ndaw bi nag lu mu wax ci berkelle bi la ko déggee naka la ñëpp ñi mu àndaloon ne bëgguñu beneen mandat tey jii ñu wëlbatikuwaat ne beneen mandat président Macky Sall lañ bëgg ngeen naan Sall du ko defaat yéene kaay bi naan kon dafa mel ni du ngeen xool Sall acte yi mi teg président Macky Sall ma ni la candidat lay doon turbine yéene kaay naan kon na muy waxeeg maire ya nga war a xam ne xel war na ñaaw Walf Quotidien naan kon Abdoul Mbaye ci boppam ma ngay naqarlu kàddu président Macky Sall yi naan nag mbaadu président Macky Sall day woote ak jaamaarloo ci askan wi ci seen biir Seydi Gassama naan kon bu ko defee def lu rëy waay président Macky Sall bis bu wootee fitna ci réew mi dina woote lu rëy critique yéene kaay mel ni ku naan kon nan dem président Macky Sall day mooy ki doon candidat te day leer El Hadj Dia ambassadeur ci Le Point yéene kaay naan kon Sall jox ma nopp bu baax bi man yow laay waxal bés boo taxawee ni doo doon candidat di nga trahir sénégalais yi yow président Macky Sall El Hadj Dia naan kon yaa fi def Ila Touba def bi BRT teer ak saat ak hôpitaux yu baax tey boo taxawee ni doo doon candidat di nga war sénégalais yi constitution may na la ko majorité bi fas na la yéene gunge Benno Bokk Yaakaar def nga ko machine boo xam ne kenn mënu koo dékku ci réew mi tey boo taxawee ni doo doon candidat ma ni la Sall di nga war askan wi Mame Moussa Fafana coordonnateur bu Marème naan président Macky Sall bés bu taxawee ne du doon candidat 2024 ñun ci boppam ñooy dem porter ko plainte jiiñ ko haute trahison direct news naan man Mame Boye Diao ak maître Omar Youmit ña nga naan kon Sall demal 24 heures yéen kaay mel ni ku naan kon président Macky Sall xoolal bu baax lan la dugal Vox Populi naan kon déet may ma ñëw 24 heures ne ko ma ne la may ma wax ak Sall ñaari baat diggante 2007 ak 2008 yow président Macky Sall lu ne tëñ-tëñal nañ la ko ci réewum Sénégal gii fexe ba génne la ci assemblée nationale ndaw yi jox la bopp askan wi def la ci seen xol fexe ba Sall ngaari lam tooro burgade lépp lu la metti woon ci réew mi askan wi def ba mu neex la boobule askan nga xam ni moo la may lépp loo am tey askan wa nga xam ne yow Sall moo la fal yëkkati la askan wa nga xam ne bañ lay tuñtuñal ci réew mi ñoo la boot yow président Macky Sall rogganti la ndaw ya nga xam ne ñoo la gàttandu woon keroog ba nga xam ne jote nga ak Abdoulaye Wade 24 heures naan kon tey ndaw yii nga bëgg a boole ñuy xeexoo ci réew mi tey boo nee candidat nga yow président Macky Sall nga la mesurer nag dogal bi nga nar a jël ci réew mi nga naatable ko na ak ci li nga jaar ni mu méttee ak tey sénégalais yi niñ la ko fayee ak fii ak 25 février ba nu jëm soo nee candidat laa fa nga nar a dugal réew mi yéen kaay bi naan kon président Macky Sall réew maa ngi saxaar bul ko boyal Vox Populi naan kon fàttalikul nag la amoon diggante 2011 ak 2012 président Macky Sall réew mi daanaka tàkkoon na te troisième mandat ko waraloon yow mii yaa doon yedd Abdoulaye Wade naan kon deltu ci ginnaaw ngalawaay nag bool bi nga xam ne bëggoo sag nawle lekk ca Sall nag buñ la ca fekk ngay lekk mukk l'évidence yéen kaay naan président Macky Sall day xaar leen tey mu ne leen troisième mandat bi candidat laa ci waaye lu ngeen ma mënal yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko moom anticipé na Bougane Gueye Dany bu président Macky Sall noppee moo fas yéene wax direct news naan man Bougane Gueye Dany ma nga naan président Macky Sall du yaa ngi xool la am te France méngoo lool ak la am Sénégal erreur judiciaire ci boppam lan dul baale ci àddina loo def ci réew mii force occulte ya ñuy wax ak ñoom seen France day la fa am ak li am Sénégal waroowuñu waaye coowal force occulte doo ko dégg de Sénégal kay la ñuy toog askan wi di manifester ñu leen di faat le regard yéene kaay
naan maan bugaan ma nga naan waxaguma dara tey ak lu président Macky Sall mën a wax ci réew mi danaa janoo ak sénégalais yi wax leen yittey Sall lan la Les Échos yéene kaay naan maan Ousmane Sonko moom wax na ba noppi daal di nag xosi Khalifa Ababacar Sall gaj ji Barthélémy Dias rax ci dooli di woote nag ñu jeexal combat bi ndax président Macky Sall ak lu mën a am éliminer Ousmane Sonko mooy mbébétam le mandat yéene kaay naan maan Karim Meïssa Wade ma nga fas yéene ñibbisi si Ndakaaru nag ñu mel ni nag ñuy tongtongee réew mi Cheikh Naama Aïdara Khalif Khadir ci turbine yéene kaay naan ñàkk yar gi ci réewum Sénégal loolu la président Macky Sall wax waaye tam def li ni weng ci réew mi te dara du ko dindi waaye tam dara du ko faj la président Macky Sall wax réewum Sénégal jaxasoo na pëcc xoona l'observateur naan kon jaxasoo gi kay da nga demul si te imbécile dañu koo daal di raser lu toll ci 2 junni ci doomu aadama bokk na ci ñoom 4 ci tout tànk ñu daal di buub daal di sànni ci arène nationale waxtu wan leen fay sànnee ña nga tilim amuñu fu ñu sangoo amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan rax ci dolli ci digg naaj lañ leen taaj te naan ña nga xam ne dëkkuñu Sénégal moom dañuy ñibbi seen dëkk fa yàllaahu vox populi naan kon démb ñu dund jaxannama ak Senelec ñuy jox lay yoo xam ne amul bopp amul génn ci courant goo xam ne coupé na daanaka 3 waxtu Senelec di ñu xamal ay centrale yu am jafe-jafe yéen kaay bi naan kon mu Senelec la ngay dalloo bés bu yàlla sàkk anamu kilowatt yi nga xam ne nee nga yaa ngi koy denc anamu milliards yi nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy dugal ci biir Senelec anamu naan kon xamal ni daal yaa ngi dunduloo sénégalais yi jaxannama ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm